asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki Sénégal maa ngi jégalu bu baax yàlla seede na ni maa ngi nii damaa nekkoon ci tukki ci biir tukki bi ñu yónnee ma ci vidéo boo xam ni nee naa xalaatuma mukk di topp tali bi di dem te taxawuma wax ngir yàlla rek nag ci wax ju ñaaw ji nga xam ni waxati nañ ko yàlla ak diine yàlla ji mbokk yi fii ñu woore nga xam ni ñoo ngi nii naan mën naa am suba wala ginnaaw suba ñu ori nga xam ni ñoo ngi woor sunu ñaar fukki fan ak juróom-ñeent jullit ñëpp kontaan ci feet gi nii waaj mbokk yi ci la nit dal di fël ca làng ga wax diine yàlla ji loo xam ne nit mësu koo wax yàlla mbokk yi man duma ci commentaire lu bari ci commencement bi déglu leen ay waxam bu ma paree ñëw dal di koy tontu. laa ilaha illallah wóorul ndax mën nga ne laa ilaha sa bakkan des fa allahu akbar wóorul ndax da nga koy wax mën na ko jëlee neneen kon nag lu wóor ñoom ci allah gi rek. laa hawla wala quwwata illa billah mbokk yi booy bii nee na laa ilaha illallah wóorul ndax nee na laa ilaha illallah man nga kaa wax boo nee laa ilaha bala ngaa wax illallahu sa bakkan des ca allahu akbar mbokk yi lii mooy ñàkk xam diine lii mooy ñàkk xam diine waaye lii moo di ak reewande wallahi ak reewande la lii bu dul ak reewande mbokk yi lan moo di reewande lii buñ ko war a tontu mbokk yi lan war a tontooti ci diine yàlla ji laa ilaha illallah baat bii booy bi nee na wóorul laa ilaha illallah nga xam ni yonentu wasalaam nee na képp koo xam ne bi ngay génn àdduna laa ilaha illallah nga mujjee wax àjjana nga jëm yonentu wasalaam nee na man ak yeneen yonentu yi ma jiitu woon li gën a rëy lu mu sa génn ci sunu làmmeñ mooy baatab laa ilaha illallah mbokk yi laa ilaha illallah yonentu yàlla Moussa ba ma waxee yàlla ni ko jox ma baat boo xam ne mooy baat bi gën a gaaw bu ma la mën a tuddee pour nga gaaw a kontaan yàlla da nga ni deel wax laa ilaha illallah yonentu yàlla Moussa ni ko baat bii ñi koy wax dañoo bari damaa bëgg baat bu bees baat boo xam ne dafa raar yàlla ni ko Moussa mu ni ko mu ni ko boo jëloon asamaan ak li mu yenu nga jël suuf ak li mu yenu nga teg ko ci balance jël laa ilaha illallah teg ci balance laa ilaha illallahu dina leen daaneel ñoom ñëpp baat bii la booy bi ni baat bi wóorul allahu akbar baat bii bu wóorul mbokk yi ban baat moo wóor baatab laa ilaha illallah moo waral asamaan taxaw moo waral suuf taxaw moo waral yàlla yónni yonent yi moo waral yàlla wàcc téere yi moo waral yàlla bind nit moo waral yàlla bind jinne moo waral xeex yi daan am yëpp di xam wallahi baatab laa ilaha illallah bii pour mu dëggu moo ko waral mbokk yi am na lu gën a garaaw li booy bi wax déglu leen leneen li mu wax. mooy leen baatu allahu akbar d'accord ma ci ñi may xoolaat ma ne parce que baatu allah beeg akbar bi waruñu ànd lu tax allah du tur titre la allah du tur titre la. allahu akbar booy bi nee na ànduma ci allahu akbar baatam allahu akbar booy bi nee na àndu ci yow kon loo ànd waa yow bu fekkente ni laa ilaha illallah wóorul allahu akbar àndoo ci waa yow leneen loo ànd ñaar yii boo ko génnee ci islam lu desati ci islam te Sénégal li ma ci gën a métti mooy koo loo wax ñu ni boo ko waxee day jur fitna waa léegi lii nag moom du fitna waa ndax diine yàlla ji dañ koy bàyyi nii rek ay nit ñëw lu leen neex di dara di mbubbawoo seeni maam ak seeni baay lu leen neex ñu wax ko diine yàlla ji Sénégal ñu ni boo waxee fitna judd wallahi al azim dañ koy dénoncé te yàlla rek tax ñu koy dénoncé du ma nekk ba yegg kër ga di ko door a wax fii laa koy dénoncé bu soobee yàlla dama ni allahu akbar yow mii bi nga juddoo yaakaar naa ni sa nopp bii wax nañ ci allahu akbar bis boo faatoo bu sa ñaan nangoon nan la teg si buntu jàkka ja allahu akbar kii nodd ca jàkka ja allahu akbar kii liqaam allahu akbar kii julli ñaati yoon lay wax allahu akbar booy bi ni allahu akbar àndu ci kon li nga ànd bon na wallahi al azim wallahi wa billahi wa tallahi da ngaa réew wallahi al azim lii ak réewande la te insha allahu taala dañ koy wax di dund bu soobee yàlla dañ koy wax di dund wasalaamu aleykum wa rahmatullah